daleen nag jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu koy faral di defee bu fekkee gan nga bul fàtte abonné bés cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën si daal di jot vidéo tey bi nag dañuy àddu def jàngat yu am solo jëm si diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. xam ngeen ne jamono bi waa Pastef nag delloowaat nañ leen seen parti bi comme ni nga xam ne nag dañ ko dissoudre woon éliminé woon nañ leen mais kii di président Macky Sall nag jël na dogalu delloowaat leen ko kon nag jamono bi ñuy wax ak yéen parti ex Pastef kenn dootu ko wax mais Pastef la ñuy wax. loolu lépp di leen si dikk ak ay jàngat yu am solo te pertinente maanaam diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall na lan moo nekk si diggante bi jamono bi ba tax sax am na ñuy wax que ne kii di président Macky Sall bëgg-bëggam mooy Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat. wallaay ndeysaan ndax def fi ni mi ngi góorgóorlu waaw ci lépp lu mën a jëmmal tuub ci mu tuub ci kanamu Sidna Ousmane ak baalu ak yim ko baalu ak daal waaw mi ngi góorgóorlu ba fas yéene wàccoo lépp loo xam ne nii àq la ju mu jëloon ci moom wala ab cër bu mu foqarte woon ci moom mu fas yéene koo delloo na mu gën a rafete bala mu quitté pouvoir bi waaw taala ku laxal lii mu def nii te mooy dellu récépissé bi sang ko bam seen wicci xamal àddina bépp ni Ousmane Sonko ku jabootam dañ leen a tooñ waaye liñ doon teg ci seen kaw dara du ci dëgg appel doole képp la woon loolu ala ku laxal ay doxalinam da koo jëmmal kàddu yu roqe tey wax dëgg yàlla jëmmal na ko mu tàbbi ci nopp Sidna Ousmane na fa xam ni kat wax dëgg yàlla moo gën a mun boo yow nag yow jullit bi bu fekkee da ngaa nekk ci ndëngte te amaana maanaam ngërëm taag yi moo ko waral nga dem ba ximmiliku nga taxaw tuub bu baax mën nañoo rafet ndoortu ci yow ndax xam naa bunti tuub moom ubbeegut ci moom ndax mi ngi dese ba kanam waaye tey bu doon te ñaari fan dese na ko ci pouvoir bi te dese googu mu ko dese ci pouvoir bi moo waral mu dogal fi ci fan gi lii mu fi dogal loo xam ne kenn foogu ko woon kenn yaakaaru ko woon alaa kul xaal ndax bay na axdi wala iaata fexe na ba sang Sidna Ousmane ku njabootam ba àddina bépp xam ne dañ leen a tooñoon mu génne leen bàyyi leen ñu libre ñu dem librement mu wàññi ko delloo leen seen récépissé lii nag daal war na njabootam ñi xam ko nag te roy ko ci te topp ko ci nag bañ te bàyyi siisu bi alaa kul xaal rawatina cuujam boobu ngudd noppam googu Antoine jàpp jom man yaare bëriwuma lu may song nit ak di ko xasaka doy dala ko lu mën a mënta wax même bu ma la dee song politiquement tey wax dëgg yàlla du cee dinaa la jox gëdd waaye Antoine kere ba muy tas parti bii ak coxortaa gi gim ci àndaloon boobu ba jëmmi jamono yi daal man ca la ma jaar soof gu bàgg ca loolu daal alaa kul xaal waaye nag lan lay wax koñ ma da xam na ko ndax xam naa góorgóorlu ak cëppëram juré ja di war a coxortaage ba tas parti bi kilifaam ga tax mu ko doon def ngir bëgg lu ko neex delloo na Sidna Ousmane lépp luy gëddaam lépp luy cëram lépp luy ay moomeelam wax dëgg yàlla honnêteté bi mu am nag ba sukkuraam jéggulu Sidna Ousmane delloo ko lépp luy ay am xam njabootu ndafa gi nag waroon nañ ko xamee noonu ñoom it ñu tuub te jéggulu nag comme que bëggoon lu neex seen kilifa moo tax ñu leen jël position contre Sidna Ousmane nañu xam ne seen kilifa nekkatut ca loola te la fa ay doxal li mu wane na ni maanaam yi moom ci génne yàgg na te yemul ci génn gi ci jëf képp de da ko wax Sidna Ousmane jéggalu ko alaa kul xaal ba pare nag jëf lu ko jëmmal kon alaa kul xaal njabootam gi nag nañ fa bañ a nekk di siisu nag te dem baaru jàkk Sidna Ousmane te xam ni nag ka taxoon ñuy jël position contre Sidna Ousmane moom fii la nekk instant bii nii asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa nag bu ñaareel moom dama koy tëjee ci njuumte yi nga xam ne nii waa APR ak seeni xuuf maam ñàpp dañ ciy faral di tàbbe lu bëree bëri ci seen gisin ci doxinu Sidna Ousmane ngir lan dañ koy àtte ci tërëliini politique ak doxaliini politique ya ñu xamoon te Sidna Ousmane maanaam fi mu dikkee ni mu dikkee dafa wuute lool ak doxinu politique wa ñu xamoon fii ci loo xam ni dawu leen ci bàyyi xel
am na ci waa APR ñoo xam ne buñ mosaan wax jamono yi ci ginnaaw laa la wax de dañ daan gëmloo askan wi nii Sidna Ousmane war naa mën a bokk ci élection yi kon yéen fexe leen mu bokk di xool ba xam patriote yi ban taxawaay la ñuy taxaw waaye li daan kër gu ne boroom lay nuróol man de musuma gis ci benn groupe benn patriote naan ni nañu tas li fi jot a am ngir Sidna Ousmane bokk ñu constat lañ ci seenu doxalin ñoom ñëpp dañ ni li jot jàll na nañu dem élection Bassirou Diomaye moom Bassirou loolu alaakul xaal dafay wane ni kon ñoom dañ caa juuman bàgg ca lool ndax lan la ñu xamee woon ci doxalinu politique te mooy Khalifa Sall bañ ko téye dadi moom saaman du doon keneen ñu jógee ca Ablaye Wade doomam ji ñuy wax Karim Wade ñu téye ko 2019 mu waroon na mën a am candidat waaye mu ni saaman du doon keneen léegi nag ñoom loolu lañ foogoon ci Sidna Ousmane mais Sidna Ousmane gëmut loolu doxin bi muy dox mook ñi mu àndal gëmuñu jëmm yi waaye procès bi moo leen gën a yitteel loo tax mu ni procès bi na jàll ak ci ku mën a jàlle Bassirou Diomaye Faye la keene nu mu tuddati Habib Sy la Cheikh Tidiane kii la ko ci man doon na procès bi jàll bu njëkk baa ngi noonu bu ñaareel bi ñu wàññi ko ñoom waa APR ak seeni xuuf maam ñepp ak seeni bojo ak ñeneen ciy jàppal yëpp di gëmloo Sénégalais yi naan maanaam léegi Pastef dafa am ñaari clan ñoo xam ni Bassirou Diomaye Faye lañ àndal ak ñoo xam ne Ousmane Sonko lañ àndal Ousmane Sonko di fenloo na leen moom wala boog wax dëgg yàlla aw doxalinam wuti na ak ñoom lañ jortoon ña ko jortoon te waxoon ko rek nag ñoomaa tax a jug moom ala kulli xaal loolu ñu doon gëmloo askan wi nga xam ngir loolu lañ xamoon ci doxinu politique Sidna Ousmane bi muy génnee moog Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye kenn ku ne xam ne ni ñoom ñaar mburoog soow lañ gis ngeen bi ñuy dem si Ziguinchor Sidna Ousmane da koo jiital démb biñ génn bi ñuy dem di wër mbedd Ndakaaru yi Sidna Ousmane da koo jiital malgré nag lépp Sénégalais yi Sidna Ousmane lañ tànn waaye nag moom moo leen tànnal Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye moo doo leen sëkk nit ki nag kenn du ko jiital ba pare di ko fakkastal loolu tax Sidna Ousmane day topp ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye instant bii nii te gis nga topp gu ànd ak irtiyaaxu sadr la nga xam ni kii li muy def moom amu ci benn ñuggi xol loolu maanaam daa juumloo waa APR ak la ñu foogoon loolu tax fan yi gis nga dañu nemm waxatu ci côté boobu noonu lii nag day wane ni doxalinu politique bii nga xam ni moom la Sidna Ousmane andi doxalin bu wuuteeg bañ xamoon la bu wuuteeg bañ fi fekkoon la ma di ko tëjee nag xam naa audio bi gudd na wala ma bàyyi audio bi dem ma andi leneen loo xam ne war naa koo tëjee wax lan waaw xam naa li ma koy tëjee rek nag mooy li ma leen doon wax fan yi ci ginnaaw naa leen élection yi ci tawfiix yàlla élection yi premier tour lay doon te bala ngeen ko gën a xam nañu bàyyi ba campagne yi ubbi incha allahu nga gis nit ñi ni ñuy bàbbekoo di fàq di tàbbi ci parti Pastef ma ne leen dama laa jëllaleel candidat yi nga xam ne ni dañoo téye seen tànk ñoom ñëpp moom am naa yaakaar ni maanaam ci coalition Diomaye Faye ca la ñuy tàbbi si waaye dama laa jëllaleel candidat yooyu noonu dama caa tegoon ni même APR ci jëmmum da ngeen fa gis ñu fa fàqe di tàbbi si ci parti bi ci coalition Diomaye président bi te tey jii ak fan yi yéen a ngi gis lu ko jëmmal yéen a ngi gis maire Sibassor boobu nga xam ne nii ab APRiste la woon tey moo ko njabootam bañ taxawee mu leen wax naan am na ku ma leen di tànnal yéenay xool gaa yëpp jugoo noonu di ko Sonko mu ànd ak ku njabootam tàbbi si alaa ku laxal ci parti Pastef wala boog ci coalition Diomaye président waaye yemu ci de fan yii nii yéen a ngi doon dégg RFM mu ngi doon jàllale maanaam xawma ci ban gox ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ci ëpp ñu ngi fàq di dugg si ci parti Pastef wala boog ci coalition Diomaye président audio ba maa ngi moom dinaa ko dugalaale pour ngeen xam ni la ma leen doon wax maanaam gis nga yàlla bu lay jàppale da lay gaseeg sa waa jamono maanaam gase mooy lan mooy day fexe ba sa lu bëree bëri ci sa waa jamono maanaam du ñu la jubu ba pare di la xeex seen kéemtulaay kattan Sidna Ousmane noonu la ko yàlla def dooleel ndafa ci anam yëpp moo ko njabootam ñu ànd di xeex Sidna Ousmane buñ demee nag boo demee ba ñala doon xeex ñi ci ëpp ñu ngi fàq di tàbbi si ci yow bu boobaa nag da ngay xam ni
la nga doon jëmbat la nga bëggoon mu taxaw insha allahu ma nga ca yoonu taxaw. ba di leen wax ni fii ñu yegg ba fi yonent bi alayhi salaam yeggee borom bi tabaraka wa taala daa dalal xelam di ko ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. boo demee bu ndimbalul yàlla ñëwee yow yonent bi alayhi salaam nga dem ba njala doon xeex daan la bundu xatal daan la xatal ñooñu ñoo mujj fàq ba beeku doon ay mbedd di tàbbisi ci diine yàlla ji boobaa da nga xam ne ndimbalul yàlla nag yegg si na. bu boobaa da nga xam ne la nga doon taxawal alaakul xaal taxaw na. foofa la parti Pastef toll ndax buñ demee ba ñeen nat ca ña ko doon xeex ña ngay fàq di tàbbisi ci parti bi dama laa jëlaleel nag maanaam yeneen candidat yi nga xam ne nii nag ñoom koo ci xooloon rek mën naa doxaloon réew jëlal ko demee ni Mimi Touré waaye jëlal ko demee ni tabarkalla docteur Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp nag buñ fàq duggandoo tàbbeendoo doon ay bedd di ñëw loolu daalal na xel yi bu baax a baax ci ni li ci des nag mooy ñu waaxu daal dem xuuf pa ànd ak loolu lépp nag ñu gën a wisila te gën a takku te xam ni liñ naan loola taxawaay may boo toogee da nga koy jàkk. kon jéego bi ñu dese instant bi te mooy ñu dem dagaan baatu askan wi nañ ci gën a farlu wàcc conscientiser leen ñu jël seeni carte ñu convaincre leen ci coalition ak procès Mouhamadul Bachir Diomaye Faye alaakulaa ñu woteel ñu ba su wotee ca ngoon ñu dem diglu rajo yi résultat yi wadd ñu yëg na bàcc nañ sama gars yi bàcc yu jéggi dayo ñu fas yéenee nag tabarkal dem pale fees bi ji ci tawfiixi yàlla.